Chillen TV yow lay bégal yow lay Chillen TV yow lay wayal Chillen TV yow lay bégal ma Chillen TV yow lay bégal waa Chillen TV yow lay wayal yow lay bégal yow lay wayal شيخنا التجاني أنا التجاني من كان يدخل ينال بشفاعة من غير غد لا ولا ميزان كفينا بقى شيخنا التجاني أنا طالب شيخي راد ورد معيني لا تشرب والأجنبي أخن بها أي دمي لا يوارا واي دخفي أمنا يتيجان فديك من علم تيجان واي باينا شيخ موكو سخلول ديكل برم بنكاري من كان يدخل ينال بشفاعتي من غير غاد لا ولا بزار بتفسير عبد العزيز الأمين يلا دولي لير moo daa wax doom bépp tant bu ngeen dem di laaj tiijaani ña fa nett doon ko toog di diital dog nañ ci tariqa moo tax aw tiijaan fu mu ne bu ne ana tiijaani dangaa war a fette su ba nga xam ne fii waaye am na ay taalibe cheikh ana tiijaani ana taalibe cheikhi dégguma leen ana tiijaani attalladi jaarayta xtaabal ali mutaman sammat fa sabaqta an nikraani cheikhuna tiijaani attalladi dallaka wa uluma moo tax ñun tiijaani ñoo am sëriñ boo xam ne kenn amu ndax maamam a ko yar te maamam yàllaa ko yar dégg sëñ Babacar ma nga naan ca xasida fa rabbaahu man rabbaahu rabbul bariyati loolu mooy tolloog rabba bila xalwati ashabu xat istaxa mu fa yàllay bëgg Seydina Cheikh dafa nii ñu màggal borom tarixa bi waaye rabba bila xalwati ashabahu walana xat istaqam fa yàllallahi man moo tax aw tiijaan piir dafa war a am yitt bi himmatin أو بحال هذا تربية نعم المربي مريب الحق يرضى لولا ورا المريد دنا dem aljana xaadir dana dem aljana laayeen dana dem aljana canaba dana dem aljana waaye yéen tiijaani raw du ngeen dem aljana xaaral ma gaaw koo leeral bala ngeen naan saam ñëwul yabar fi rakkam ju sob jooju mu naan kii dana dem kee du dem murid day dem aljana ana waa kër maam borom Tuuba ana muridi damay laaj na fii am na ku gën a bëgg bàyyi ba sag baara maami doon ak Cheikh Mbacke Serigne Touba dem na Gabon dem na Mayamba dem na Dimbar wali ba ñibbisi maami doon ak Cheikh Mbacke war nga demoon Gabon kooko man raw ñu doomi maam la daraja sëñ Bamba waaye ana ñu bëgg maam borom Touba waay doomi maam la darajal Serigne Touba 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 ana ñi bëgg Ahmadul Khadim borom jumaa ji Serigne Touba Serigne Touba yow yaa daraja nit ku ñuul bañ ne gàllam ci lu war ndax tubaab bi
دنينوان ختيان دنيكين دنينام Sëñ Bamba أنا سوبي Serigne Touba bata Touba bi jàppeñu ay escalade dëkke toroxal boobe ba tey ñu ñun ñaa ca ñoom molaay Serigne Touba ki leen teral Ahmadu suñu waaji Cheikhul Khadim fi gën a bëgg maam Serigne Mountakha Mbacké borom leen Mountakha wajjatu fi Dakaru zikra bi xartu bi kal makaru borom ramal warane la fadil mashri'ina la wal fadu inda rasulillahi khararu Ahmadu suñu waaji Cheikhul Khadim sëñ Bamba sëñ mu jawoote waay ëppi nonko ci lu wër gën a gëmle gën a siile ci lu wër lambi dina xaadi kenn doo mi banja ana soppi Serigne Mountakha bi Bamba naan Amadou Saliou taxul wa ana ñu bëgg Serigne Saliou Mbacké bi waay Bamba naan Amadou Saliou taxul bi Bamba naan Amadou Saliou taxul bi xaadatul joore wal masaabi تيجي والجذبان المثال ما قد الوقت سنو كركر سيري حاج مالك أنا جيبك سيري باوكار هم قل سيري باوكار ما يباي سيري منصور أنا جيبك سيري باوكار ما يباي سيري شيخ تيجان هم قل سيري باوكار ما يباي سيري منصور برم دارس برم دراي برم سامام ديرا برم برمي برم لوتك متك برم مديكن مدم Serigne Babacar may bàyyi Serigne Cheikh Tidiane ko bàyyul duggur ko jine fekk la jëri gëne la rek ba seen gërëm ndax Serigne Cheikh ay borom do ko xam ngeen Serigne Babacar mooy borom tek rajo réew yu dégg jug leen taxaw màggal Serigne Babacar Serigne Babacar ku ko soppul ba sa taxaw ku lay ramu xale yi judd ci ginnaaw bay ku fi judd ci ginnaaw Serigne Babacar sa loxo ca kaw xale yi judd ci ginnaaw bisuñu mbay tambay lañu gën ci waxal mooy waaw yéen waaraw pour yàlla moo ku ko jagleel waay ana ñu bëgg Serigne Babacar ma bay si ne suma dooni kañ man duma tiitaan Xalifa Maodo duma tiitaan Xalifa Cheikh mi ñu doyloo ana ñu bëgg Serigne Babacar bu ma sànn tuxuntu ci kaw taaxa fi gën a bëgg borom ba ne kaara bi waay Mansour Dieye Serigne Babacar bu ma sànn tuxuntu ci kaw taaxa Ali bol bisali sambay naar diwaalu sambay naar cofadi sambay naar Serigne Babacar mooy borom boone kaaram borom boone kaaram borom boone kaaram du ko wengal du ko jengal fonk wallare fonk degoon dawagran Serigne Babacar wa ana ñu bëgg Serigne Babacar waay xanaa fi amul ku judd ci ginnaaw Serigne Babacar mu jug taxaw li ma mor malla Serigne Babacar Si neena war nu xam bàgg du ci ba fena wallaay du ñàkk sàcc du soppeekaay du jàpp baay du jàpp tu dal xamul looloo waay moo tax Sëñ Babacar Baye bu la masaana may ak toogaay ba jox la heure ngir toogaay
su heure ba jotee sëñ Babacar ma nga toog ca tekk gaag dal gaag bone kaare baag sàkkare yàlla ba di la xaar sëñ Babacar dafa fonkoo rendez-vous bu la ma saane wax 13h pile midi 30 dana fekk xalifa toog te naan al amin ñi ma joxoon rendez-vous fan lañu toll bu la ma saana may ak tooga ana ñu bëgg sëñ Babacar ana ñu bëgg sëñ Babacar ba joxoon la heure ngir toogaay su heure ba jotee suñu maay taxaw na tem ci loolo waay naan ko Aziz diw ñëw na boo xamul Aziz boobu mooy Mawlaaya al Amin ci Tiwaawan ana ku fi gën a bëgg Serigne Abdoul Ali ci Tiwaawan naan ko Aziz diw ñëw na maa ko joxoon waxtu wi naa astur dafay sama kàddu daal di taxaw lu ci loolo waay Mulaay Sëriñ Abdou Kori gi ñëw na ko noonu Tabaski ñëw rek na daal service na ko noonu suñu baay ba baay Abdoul Aziz la koy doxloo comme dafa guddi te ustaad ñëw na xanaa ñëwee sëñ Babacar ak Seydina Cheikh te jox ustaad